bala maa ñëw ci mbirum daara ji lii sëñ Abdul Ahad wax lay njëkk a dikk mooy soññee gi. maa ngi ñaan taali bi yëpp àndandoo xam ne daa sëñ bee Touba Ca Kanam këriwut daa sëñ bee ku wut sëñ bi ku ne te xam ne mbooloo mi sëñ bee ko tax a jóg te ci sëñ bi lay wut lu ne la ci sëñ bi la cay wut war ngaa fexe ba yow sax doo ci déglu kenn ndax sëñ bi rek ngay làmb ci lu ne ku ne ca waxut dara sax yow nga war ne ca lëjj ndax ab murit dëgg ab murit daa war lu ne mu di jaxool sëñ bi mooy rek sëñ Touba murit bi da ko wër di wut ci ku ne di ko wut ci fu ne di ko wut ci lu ne di ko wut ci ku ne mooy kum gis jàpp ne mën naa am ci moom sëñ Touba yi lay xool ci moom di ko wut ci fu ne mooy dëkki sëñ Touba yépp bu tegee tànkam ci suuf si rek mu tàmbali di ci wut sëñ Touba lu yëllewut ak dëkk bi du ko def lu yëllewut ak dëkk bi du ko wax di ko jox orma ngir sëriñ bi mbir mu mën a doon yi muy Touba Ca Kanam muy leneen lu mën a doon lu mu cay def lu ne na sëñ Touba tax kon nañ jaajuwaat góorgóorluwaat te xam ne liggéeyal sëriñ bi rek kay maye ndam tey ak ëllëg liñ bëgg ci sëñ Touba te mënuñu ko am liggéeyal ko képp nu ko mën a may jamono ju nekk nag nañuy liggéeyal sëriñ bi waaye nii ñu ko nosee fi mu ne liggéeyal sëriñ bi yomb na lool ndax ñaari téeméer yi nga yëkkati joxe wala nga joxal ko sa baay wala nga joxal ko sa doom ñaari téeméer yooyu jàppal ne am na ci fukki dërëm yu dem ca ndox ma am na ci fukki dërëm yu dem ca taataayee sëkk ko am na ci fukki dërëm yu dem ca goudron yi am na ci fukki dërëm yu dem ca santé waaye am na ci fukki dërëm yoo xam ne dem na ci daara yi ba sa ñaari téeméer di jeex te suñ borom masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba la wax waaye ëpp na ko wallahu yudaa'ifu liman yashaa bul xam fu mu yem buñ koy séddale yaa ko joxe millions yéene yem ndax sa pas-pas kon nag ñaari téeméer yomb na lool waaye seytaane bari na doole lool bakkan bari na doole lool nañ fexe ba jànkoonteeg bakkan te musulu seytaane fas yéene sas wi du boyati joxoo ko kenn Sëñ Tuubaa rek nga koy joxoo ko kenn sa bopp rek nga koy defal ndax loo xam ne boo ko joxee Sëñ Tuubaa mu nangul la ko waaye nag lim koy nangu da nga ciy boole yow ci sa bopp nga tey jariñu di dox ci sa ñaari téeméer yooyu di naan ci sa ñaari téeméer yooyu foo lamb di ci niitu mu wóor la sa ñaari téeméer yaa ngi ci bari na lool barab yu lëndëmoon fii bu may doxantu ba romb ko dañ naan ma fii Touba Ca Kanam ma ko leeral daara yi gis nañ seen bopp ci yi nit mënta ñàkk ci dëkk bii lu Touba Ca Kanam dugalul loxoom loo ci làmb rek gis ci jëfam loolu nag seetaan ko sa dara bancaane wóorut te dalul am xel ñoom ñii ko ŋànk du ñiti njoronaay de nit ñu baax lañ bokk fu baax ñu yar leen jàngat leen yee leen bañ a jaar kenn mën leen a nax te ay gor lañ yoo xam ne duñ jëndee Sëñ Tuubaa dara te lu ñu am dolli ko ci lañuy wut waaye xalaatuñoo soxla ci li ci biir dara tàmbali Sëñ Abibu ba ci ñun suñ bokk yi yëpp noonu la ñuy doxe kon nag ku lii dellul sam xel dara dal sam xel nañ rafet ci ñoom njort waaye dëggi ab murit fi mu war a ne mooy lu muy joxe te sëñ bi tax fa mu ko joxee na ko fàtte nit lu mu joxe te fàtte ko suñ borom dana ko ca fay lu kawe njortam waaye bu ko geesoo boobaa jëfam dañ koy yéegal ci ñi gistal boobaa gis leen ma rek la ci am waaye bu ëllëgee duñ ko fay dara kon xool leen ci Sëriñ Tuubaa mi ñu koy defal lim daj ngir nun liñ ko def ngir nun kenn waru koo defal dara di ko geesu kon nag yeesalaat parce que te liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ko wut ci lu ne waaye Touba Ca Kanam gii de ku ko ci dàkk da ko am kon maa ngi soññ sama bopp di soññ sama bokki taalibe waaye kilifa yépp it nañ bàyyiwaat xel Touba Ca Kanam seenu Touba Ca Kanam ndax kenn ku ne quartier ba nga ne lu la ca jaaxal nga ne dem leen ci Touba Ca Kanam boo bokku ci ñiy joxe ñaari téeméer Touba Ca Kanam nu muy defee li mu bëgg a def xaalis a koy def te ñaari téeméer du dara nen jaayante góorgóorluwaat te jàppale leen ba liñ bëgg ñu am ko li ci sa daara jii ñuy wax maa ngi yóbbante soxna Aminta sama soññee mu jëm ci jigéen ñi li tax ma woolu soxna Sooda moom Sëñ Murtala damaa bëgg joxe misaal ci moom ci li may def damaa bëgg kenn ku ne jaayanteeg Sëñ Tuubaa am gone yooyu xam
ci daara ne jël naa gone gii wala ñaari gone yii warlu naa di leen jox seenu dund bis bu ne loolu du la wàññi dara lu tuuti la waaye boo demee ba soxla ndimbal fa nga xam ne kenn du fa am ndimbal te ku ne mënoo ko faa ñàkk muy biir bàmmeel boobaa ngay xam li nga def lu mu doon bismillah ñëwal yow la kan tawarkal la téyel sa ndaba gi demal fee ci soxna Sooda mu xam fi nga ne tisbaar gu na nga dem mu tibbal la nga yóbbu jox naa ko ci digal bismillah yow nag Babacar tawarkal la Mouhamadou Amine ak Babacar yow demal fee laaj ci soxna Sooda wax ko fi nga ne waxtu yu jotatee nga dem mu tibbal la dégg nga bul réeral bool bi nag bu la tibbalee nga raxas ba mu set nga denc boo liggéey bu waxtu jotee nga demaat bu la kenn ëpp fulla nag bu la kenn téye waaxul ba ci néegam dégg nga loolu soxna yi ndigal laa ngi noonu kenn ku ne jaayante wut ak gone di ko jox añ ak reer te di ci booli ndékki waaw lu yomb ci yéen la te lu baax ci yéen la jox benn tib nit mu lekk ko moo gën tabax junni juma kon nag góorgóorlu leen ci bu baax a baax bu leen ci kenn soññiwaat noo ngi sant bokk yëpp ak taalibe bi yëpp di ñaan Sëñ Tuubaa defal leen ndimbal ak tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu